ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla yàggal ko fi lool ca mu ànd ak wér. noo ngi koy ñaanal mbooleem kuy sol sa dàll te lislaam rek tax laa jóg. di leen ziyaara mbooleem kuy dégg kàddu yi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi nuyu sunu sang yu baax yi di ci jiital jëmm ji nga xam ni moo joxe tur wi di doomi Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikhana Ahmadul Khadim di gëm ak sëñ Touba amul ak càll la. Cheikh Mouhamadul Mourtada ko meññi mooy caatum borom Touba ci góor ñi. muy Serigne Ahmadou Mbacké ñu gën koo min ci sëñ Ahmad. yoon wi ay mag nga fi gën a bëri le ay wayjur mboolem yoon wépp ndax Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yor kàddu borom Touba di borom Touba tey ab taalibeem nga jàpp sa bopp waaye ci Serigne Touba sa mag la. yéen nag xamoo leen mbokk ci sëñ Touba ku leen mag ci sëriñ bi waxuma laa mu nekkal fi sëriñ bi mooy seen sëriñ yéen foofu ngeen nekk. ñoo ngi ñaan yàlla yàggal sa taxawaay ci barke Cheikh Mouhamadul Mourtada bu ñu yemee ci barkeb Cheikh Mouhamadul Mourtada doy na sëkk li mu liggéeyal l'islam te firi la sëñ Touba waxoon yonent bi mel ni mbub mi moom lañ ko solal mu jot ko muy sa wayjur waxoon yàlla ni ko laka mata bi wa sukurin birida kon yàlla mi mu neex moo dogal ci diggante ñaar ñii ànd gone ñu daje bis bii di ci sant yàlla war a fàttaliku yàlla ci bis bi avant ñoo bég sunu bég nanu fàttaliku yàlla ci bis bii. boo jëlee mbubu bëgg koo solal sa mbokkum gor natt ko ci sa bopp ba noppi su la jotul bul ko solal. xaw ma dégg nañ li ma bëgg a waxam déet Saliou Samb de su ko yàlla joxoon takk ndeer mu koy tuddal bëggul ku yàq xew wa te yaakaar naa maag ñu bari fii am déet lu xumbeen bi bari lu càmbar ji bari soxna si bëggul ku yàq xew wi waaye sëñ Ablaye bëggul ku yàq xew wi parce que seen bis la bu leen yàlla joxee loo xam ni moom rek lay neex mu defal ko nit. kii sëñ mag bi moo wax ni maamam amul bàkkaar am na particularité ci Cheikh Ahmadou Bamba bu sëñ bi daan tëju xalwatu moom lay duggaale sëñ Mouhamadul Mamoun loolu particularité la sëñ Touba buy déyaale gi yàlla sëñ Modou Mamoun moom sëñ Gaawaan la daa duggaale ak Cheikh Mor Talla Fallum Cheikh Ibrahima Fall sëñ bi dadaa wax Cheikh Mor Talla ni ko Momar sëñ Touba daawul wax kenn Mor ku ma sa tudd Mor Momar la lay wax naa bu yàggul ci benn seen télévision ma ni Cheikh Ahmadou Bamba culturellement la njëkk a gañe nasaraan bi ndax ñun dañuy tukki ci menn réew def fa diir bu gàtt rek bu ñëwee di waxee na ñooñay waxee bu ma waxee nga xam ni Amérique laa jóge mbaa ma wax nga xam ni France laa jóge mbaa ma wax nga xam ne Italie laa jóge sëñ Tuubaa juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer yu tegi fan mu ànd kook ñëw di wax dénkoom sol karbet yeeg xaftaan yu gàtt ya di wax dénkoom Momar seex direct bakkul ci ñii amul ku ñu koy tëkkaleel ci kaw suuf si bu daa tëju sa maam lay tëju waaleeg Cheikh Mor Talla Fall Momar sëñ Mor Talla wuyu bu ma soxlaa dara yaa koy wuti bu Mouhamadul Mamoun soxlaa it yaa koy wuti doomi maam Cheikh Ibra Fall ñaar ñii la daa tëju waale xalwatu bu dee tëju di bind ci njaareem ñuy dajale Serigne Xaasim Mbakkeem sëñ Afe rakki maam Cheikh Anta la ak Serigne Abdoulahi borom dër bi ki ñu war a màggalal fii fan yii doomam Cheikh Abdou moom la njëkk a gis ci doom ju góor bi mu bàyyi ko ci géej gi 1908 la gane jamono Ceyeen Jolof bisub gane jamonoom la bind xasid ak minal xaq
ñu teg leen ko ca buntu néeg ba mu ganee jamono ku ko xool yàlla baal la ku xool xasida gi yàlla baal la. sëñ Modou Mamoun Balla Dior maa ngi lay ziyaara sëñ Balla Dior ay sa maam sëñ Mamor Mbaye nga koy wax léegi waaw fal tak fi jawra li nga doon wax laa la bëgg a firil sëñ bi moo wax yàlla ni ko ku ma xam ku ma gis bu mu ragalati fal tak fi jawra li man yura sëriñ Saliou Balla Dior sëñ Xaadim maa ngi lay nuyu yéen seen maam daa am ay particularité ci sëñ Touba sëñ Touba nag mooy kok mooy l'universel ba ku mu sédd bu ñu waxee ci yow ñu yaakaar ne yaa yor lépp ndax dégg nga ma sëñ mag bee tol noonu yajununil jawaadu maa laa yan faddu wa kullu maxluuqin siwaayen faddu moo tax ku mu jox bu ñu waxee lim la jox ñu jàpp ni yaa yor li gaa yi doon seet Sërif Ibou Seyni lay Moxtaar sëñ Bousso maa ngi lay ziyaara naam Bousso yaay mbokkum sëñ Touba soxna Mariama Bousso rekk nu ko fi andil te moo waxoon ni soxna Bousso de mat na ndey ku ne Cheikh Abdoulaat Mariama Jaxate mii nga xam ni borom Touba la génnaan moom lay wax ni waxal waa jërë ngeen jëf ana Mamor ñëwal nga jël rajo bi xaaral ma ndokkeel sëñ lay Jóob xaas joxe rajo bi nëbbatu woo amoo complexe ci doon gi nga doon taalibeb Cheikh Ahmadou Bamba man benn code laa am man bu la ñi ñëpp doon siyaare te woowoo ma du ma ñëw ndax kii séddale sédd na ma mooy borom xaftaan ya man benn code laa am mooy sëñ Touba te foofa laa la gis moo tax soo ma woowee ma ñëw yow man bala maa wax nit baax na damay xam ni bëgg na sëñ Touba loo mën a def lu rafet te xaw ma sëg bëgg sëñ Touba ku laa biir laa lay jàppe sa soxna si nag yàlla nu boole booba gën nay gone muy sama wëllëre wu yàgg ba ay way juram xam ko muy nit ku baax ku fonk boppam bëgg sa bopp ak solo sañ see xeet yooyu sëñ bu mag bi nee na du bëgg àdduna sëñ Tuubaa nee na bëgg àdduna mooy lu waay am mu naqari la lu baax loolu bëgg sa bopp la te nit ki bu bëggee yàlla ba noppi daa war a bëgg boppam ku bëgg boppam la ku fonk boppam la li ma lay wax du ay lu may lijjanti ji waaw dama koo xam mu xam ma ay way juram xam ma yal na yàlla dëgëral la maa ngi ziyaara Serigne Moustapha Ndiaye Alkarim wax nañ ma ni sëtub sëñ Dëru Asan la àndal ñeen fukki guddi seen maam 40 jours Serigne Touba tëj ko ci barak bi Cheikh Amadou Bamba tëj ko ci barak bi bu waxtu wi jotee mu ni ko Mourou Assane mu ni Mbakke mu ni ko bismillah sëñ Dëru kabar sëñ Touba topp ko diw jiite na borom Touba sëñ Dëru billahi barke Xaadimu Rasul lay xaalis taxul ma wax man ku ne li ma xam ci sëñ Touba laay wax ci yow waaw ku ne li ma xam sa digg ak sëñ Touba loolu laay wax ci yow man ku séq ak sëñ Touba rek mën naa wax ak yow fi mu toll Omar Sakho mii mën naa waxtaan ci moom xam nga lu tax xam naa ni daa bëgg borom Touba man bul génn borom Touba rek fi mu toll mën naa def discours ci moom téye ko di ko waxtaane ñu naan mbër ma lay waxtaane déedéet ki bëgg sëñ Touba laay waxtaane man xam naa ni kii daa bëgg sëñ Touba moom waxuma laa nag ku gisee ak sëñ Touba jëflanteeg moom. waa léegi baal leen ma wax ñaari baat ci soxna Mariama Bousso joxe rajo bi ndax moom lañ tuddee xale bi. soxna maam Jaara Bousso loo gis am na actualité barab bii actualité bi soxna Jaara la. moo waxoon ni kaamil bii ma ibbi bi ma ko ubbee damaa dal ci ayab maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin
rasulullahi wa xaatima nabiin soxna jaara nee na rangoñ yi faste ci sikkam bi ñu ni ko ndax ñeme woo fi nga jëm mu ni du ñàkk koo ñeme téere bee ma wax ni yonent dootu ñëw gannaaw sayyiduna muhammad ma bëgg leen a xamal ni bu doon yonent dana amaat gannaaw sayyiduna muhammad fa ma jëm danaa fa am yonent wax ni soxna jaara wax ni su fekkoon dama daagoondoog Aminatu bintu Wahbin ci mbeddi Makka yi du ma nangu mu boot waa jooju ba ma mu tekki ni yonent dootu ñëw gannaaw njool Makka waaye fa ma jëm danaa fa am kok ku tudd rasulullahi sa xel dem ci moom ku ko tudd sa xel dem ci njool Makka am na ko ndax moo am kii wax ni la haada abdullahi xaadimu rasul dunya wa oxra ismatan wa xay rasul fa gën a sori ci suuf si boo fa wàcce woon lettre buñ bind xaadim rasul kenn ñi mu ko teppi ku dul sëñ Muntaxa fii lañ ko jëme si soxna maam Mariama Bousso moo waxoon soxna Anta Ndiaye Mbàkke nday sëñ gaawaan moo ko ni dinaa fi am jant dinaa fi am weer mu ni ko bu ñu xëyee suba dinaa la tontu ñu xëy soxna Anta Ndiaye toogaat xam nga jigéen mënta baax ba egg ci soxna Anta Ndiaye soxna jaaraay dogalub yàlla rek dégg nga li ma la bëgg a wax jigéen a mënta baax ba mel ni soxna Anta Ndiaye soxna jaara nag day dogalub yàlla bu ko waxtu wi laajoon ma wax la lu tax nga xam ni soxna Anta Ndiaye jënn jigéen du moom mu ni ko dinaa fi jur jant xam nga loolu assurance la dinaa fi am weer assurance la soxna jaara ni ko bu ëllëgee ci waxtu wi dinaa tontu ëllëg ca waxtu woowa soxna Anta Ndiaye toogaat fa mu toogoon woowaat soxna maam Mariama Bousso ba mu ñëw mu waxaat ko ñaari baat yi mu ko waxoon wana wii ñu bokk nekk maag yow di fi liggéeyal yàlla dinaa fi am jant dinaa fi am weer soxna jaara ni dënn ba yàgg ca kersa ga mu siggi ni ko dinaa fi jur asamaan mi ëmb jant ak weer soxna Anta Ndiaye wax na dëgg sëñ Afee weer la sëñ Gaawaan jant la waaye asamaan mi ëmb jant ak weer mooy bàyyi Cheikh Saliou soxna Fatou nuyu di leen jox cër yéen maag seen doom du tey démb la woon waaw yow mii di magam mën nga koo seede ndax xame nañu bu baax kon yal na yàlla yokku leen ba ca buri male jërë ngeen jëf ngeen baal ma xàq tey dadul bis bu neex a waxtaane waaye bëggoon naa ko tàllal ba sëñ Ablaye bég soxna buri bég yal na yàlla yokku leen seen doom ji yal nay mag tur wi yal na wuyu borom bu tur wi wuyoo borom dina barkeel lu bari lu barkeel la ko gën yal na tur wi wuyu ki ñu ko tuddee Serigne Touba nag moo ñu waxoon ni ki ñuy wax Aboo Jahlin genn wàllu tur wa rek moo ko alak jahlin gi am ci tur wi lakinnahu jarrahu nisfu ismihi li radan maanaam jahlin ji am ci tur Abu Jahlin moo alak Abu Jahlin kon kun tuddee soxna Mariama Bousso njortu nañ ci yow baax nañ ko ñaanal gudd fan ak wér ak barkeel maa ngi nuyu signal lin Balla Gaye waaye maa ngi nuyu sëñ Mbacke Diop sëñ Mbacke Diop sëñ Abdoulaye Samb jërëjëf sëñ Mbacke Diop léegi laa ko nuyu ni ko yaa baax turandoo